أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. kon tey lu ñuy jàng mooy fay julli ak julli nees la koy fayee ba xam ku tukki lépp boo ñibsee booy fay da ngay matale wala booy tukki amee bor boo xamante ni yaa ngi ko jëlee sa kët danga koy wàññi wala loolu lay jàngale. mu ne faslun lii aji fasale si wax la yajibu dana mu war qadaa'u ma fay li nga xam ne fii zimmati nekk na si baat min as-salawaati si ay julli dafa war si ki nga xamante ni am na ay botu julli mu fay ko. wala yaxillu du dagan a tafriitu sàggane fiyaa si julli waaye nag ñu ne la julli ku ko waxtum faat danga koy fay loolu taxul nga yaakaar ne sàggane waxtu julli dagan na. loolu daganut de nekk si ab liggéey rek naan damay yendoo liggéey su ma wàccee door a fay botu julli loolu daganut. jullit bu nekk war na ko wëttandiku ndax andiwuñ ñu fi ngir liggéey waaye dañ ñu fi indi ngir jaamu wa maa xalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. digam jaamu gi moo jiitu dañuy war di jiital jaamu gi rek moo tax ma ne wala yaxillu du dagan a tafriitu sàggane fiha si julli. wa man solla ku julli na mu kulla yawmin bépp bis xamsata ayyaamin juróomi bis fa laysa bi mufarritin doonut aji sàggane julli. képp koo xamante ni day def saa bu jullee tusubaar julli juróomi tusubaar takkusaan juróomi takkusaan timis juróomi timis ba fan bi yegg mu ne képp kuy def noonu nekkul koo xamante ni dafa sàggane ay julleem. wa man solla ku julli na mu kulla yawmin bépp bis xamsata ayyaamin juróomi bis fa laysa bi mufarritin doonut aji sàggane julli. wa yaqdiha dana fay julli ala nahwi ma kem ni doog ni nga xamante ni faatee na ko julli gi. julli nag boo koy fay kem ni nga ko faatee noonu nga koy fayee maanaam ni nga ko lebee rek noonu nga koy fayee. in kaanat bu nekkee julli ga xadariyatan di kajug teew xadaha na ko fayee xadariyatan mi kajug teew. bu fekkee julli gi maanaam si këram la toogoon ñàkk koo julli kon tamit buy julli da koy fayee noonu. dafa am lu ñuy wax julli safar yi am lu ñuy wax julli xador yi. julli xador yi nag buñ ko waxee mooy ki nga xamante ni moo ngi si këram tukkiwut damut fenn kooku bu lebee julli buy fay julli gi noonu la koy fayee mooy bu dee tusubaar doon ñeent rakk lay julli comme ni nga xam ne tusubaar ñeent rakk la rek. wa in kaanat bu nekkee safariyatan di kajug tukki nag qadaaha na ko fayee safariyatan di kajug tukki. bu fekkee nag julli gi da ko fekkoon si tukki moo xamante ni daganoon na si moom muy julli tusubaar ñaari rakka daganoon na si moom muy julli takkusaan ñaari rakka kon tamit bu koy fay noonu la koy fay tusubaar ñaar takkusaan ñaar. sawaa'un way yem la kaana moo xam nekk na xiinal qadaa yi waxtu wa mu koy fay fi xadari mu ngi si teew mi aw safarin wala mu ngi si tukki mi. moom nag moo xam si jamono tukki mi lay fay waxtu bi wala si jamono bi nga xamante ni tukki na ba ñëw si lay fay waxtu bi waaye daal bu koy fay daal ni mu ko lebee woon noonu la koy fayee. wa tartiibu taftale baynal xaadiratayni diggante way teew yi wa bayna yasiril fawaiti ak diggante way néewi lu faat maala xaadirati topp way teew yi waajibun lu war la. julli nag bu fekkee ne dafa am loo xamante ni weesu na la am loo xamante ni waxtu bi ñëw na boo koy fay bu nekkee lu weesu bëriwut comme ça ñeenti julli la wala ñett booy fay da ngay dalee si julli gi nga xamante ni moom nga njëkk a faat texte bi si topp ba yegg si julli gi nga xamante ni ñoo ngi si waxtum moom lay leeral mu ne wa tartibu taftale bayna la xaadiratayni diggante way teew yi wa bayna yasiril fawaiti ak diggante way néewi faati maa la xaadirati topp way teew yi loolu waajibun fayee noonu julli gi nee na loolu waajib la. maa zikri ànd ak fàttaliku waaye nag day fekk nga fàttaliku xam nga ne yow waxtu sàngam jullee goo ko waaw jullee goo tusbaar xam nga ne jullee goo ko jullee goo takkusaan timis bu jotee kooku da ngay bàyyi timis gi nga dem julli tusbaar julli takkusaan door a ñëw julli timis donte timis waxtum guddut waaye daal noonu mooy waajib gi si dafin wi. wal yasiru way néewi faat yi nag arbon solawaat ñeenti julli la fa adana wala lu ko gën a tuuti. bu ñu waxee yasiril fawaid mooy loo xamante ni kenn sañtu julli kawam te nekkul ne da nga koo fay loolu mu ngi toll si ñeenti julli wala lu ko gën a tuuti kon ñeent wala ñett à peu près noonu lañ koy tollule. waaw ñeent wala ñett à peu près noonu lañ koy tollule. léegi daal bu fekkee li la faat ñeenti julli la wala ñett kon daal da ngay dale si bi nga xamante ni moom nga njëkk a faat
nga fay ko ba yegg si gi nga xamante ni ñoo ngi toll si waxtum moom lay wax mu ne wal yasiiru way néewi faati nag arbon solewaat ñeenti julli la fa àddina ba lu ko gën a tuuti wa man kaanat ku nekk na alayhi si moom arbon solewaat ñeenti julli fa aqallu wala lu ko gën a tuuti sollaha na leen julli qabla al xaadirati njëkk yu teew yi walaw xaraja donte dafay génn waxtu julli wi teew mu ne képp koo xamante ni dafa faat ñeenti julli wut suba julli wut tusubaar julli wut takusaan julli wut timis kanaa loolu ñeent la bu ñëwee bu bëgg a julli gaye amul droit dalay si gaye gi waaye day fay julli yóbbu ba pare door a julli gaye donte waxtu gaye bi sax day mujj fay ko sax noonu moom la borom sariya bi tànn nañu defee ko noonu wa man kaanat ku nekk na ali di ko war arbon solowaat ñeenti julli fa aqallu wala lu ko gën a tuuti sallaha na leen julli qabla la xaadirati njëkk way teewi wala xaraja donte day génn waxtu julli wu teew way juusu dana mu dagan alqadaau fay julli fii kulli waxtin si bépp waxtu ba ngay jàng dañ loon la wax naan heure bi kenn du fi naafale waaye nag bu fekkee fay julli la dagan na heure bu ne nit bu amee boru julli mu fay ko ndax waxtu mu weesu na kay fi mu toll fay ma fi sës heure boo amee jot rek heure boo amee jotu julli ko rek nga xamante ni fay ko moom war na la wala yatanafalu du naafale man koo xamante ni alayhi war na ko alqadaau fay koo xamante ni mu ngi amee ay boru julli kooku war si moom muy naafale ndax li nga xamante ni mooy farata ji da ko war a matal ba pare balaa muy naafale wala yusalli du julli adduha naafale yor wala qiyaama ramadan du caagin naafale weeru koor kooku nag daganut muy naafale yor daganut muy naafale weeru koor ndax lu tax mooy yi ay naafale mu akkat la moo tax mu koy leer waaye ba mu waxee ne daganut muy naafale rek boobaa naafale yëpp duggoon nañu wala yajuusu du dagan lawu ñeel ko illa safon dara safa wal wetru ak weetar daganut si moom lu mooy safa ak weetar wal fajru ak ñaari rakka fajar wala iidaani ak ñaari xeeti wal xusuuf ak julli muur jant dagan na nag mu julli safa ak weetar dagan na tamit mu julli ñaari rakka fajar dagan na tamit mu julli ñaari rakka xeeti wal xusuuf ak julli muur jant wala nga xamante ni jant bi daa muuru xanaa daal lu mooy weetar ak safa ak weetar ak ñaari rakka fajar ak julli xeete may nañ ko ndax parce que moom at lay doon ba at lu mel ni tabaski bu la fekkee tamit nga yore boru julli teewul may nañ la nga dem julli ji ko wala tabaski bu la fekkee nga yore boru julli teewul tamit may nañ la nga dem julli ji ko wala xusuuf ak julli muurug jant ba tey tamit julli googu ñuy def nga xamante ni bu fekkee ne jant bi dafa muuru ñii ñaan boobaa tamit bu la fekkee si boru julli dagan na nga jullee ko wala istisqaaw ak jullig ñaan ndox ak bu fekkee ne dafa maral maanaam dafa gëj a taw gàncax gi xaw a lopp lool dam bay waaja dee wala jur gi amatuñu lu ñu naan julli googu ñuy def ngir ñaan suñu borom ndox kooku tamit dagan na koo xamante ni yor na naafale mu teewee julli googu wa yajuusu dana mu dagan liman ñeel koo xam ne alayhimu wala liman ñeel ñoo xam ne alayhimu war na leen alqadaau fay an yu sollu ba ñu julli jamaatan di mbooloo nit nag bu fekkee ñu bari dañuy ànd bokk julli yu ñu faat bu ñuy julli dagan nañu julli def mbooloo exemple dañuy bokkoon fu ñu doon liggéey waxtu julli jot imma dañuy sàggan wala ñoom daal ñoo nekkoon si loo xamante ni mënuñu julli buñ demee ba am temps dajeewaat nag ñu war a julli dagan nañu jiital kenn ñu ànd fay julli yooyu moo tax ne isa stawat ndigam yemoo na solaatuhum seen julli ndigam nag seen julli ñoo yem maam ñoom ñoo bokk faat tusubaar wala ñoo bokk faat takkusaan ndigam julli ñu war a fay ñoo yemoo dagan na ñu ànd julli moo tax ne isa stawat ndigam yemoo na solaatuhum seen julli waman nasiya ko fàtte na xadadama lim ak li nga xamante ni alayhi war na ko minal xooda ay sifay solla na julli adadan lim boo xam ne laa yabaqa du des maxawu ànd ak moom zakkun sikk koo xamante ni nag moom dafa yore boru julli yu bari ba moom sax boo ko laajoon bori ñaata la moom xamul nu mu toll kooku bu ngay fay day fayee noo xamante ni leer na ko ne julli dina mat exemple dafa am atu lëmb boo xamante ni leer na ko ne moom julliwul buy fay julli day julli lu tolloog julli ñaari at xam nga ñaari at moo ëpp benn at noonu daal la koy defee bu fekkee weer la mu fay julli ñaari weer ba mu yeggale kaza
moom daal moo xam li nga xamante ni noonu la koy defee ba sikk gi génn si moom waaye noonu lañ bëgg mu fayee ko kon bind bi dañu koy yemale foofu ba beneen yoon incha allah